moo tax tudd ma leen moo tax dama foofu rek laa ko laaj. ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek xasida yi saxam bu ci wax xasida yi bu xamee fi nekk ko tudde moom liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi mooy xasida yi njabootu xasida gii bëgg nañ ko leen dolli ci xasida yi lu mu gàtt gàtt njabootu saxab sawar njabootu xasida yi xasida yi ci xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek xasida yi saxam bu ci wax xasida yi bu xamee fi nekk ko tudde moom liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi mooy xasida yi ah waaye ñoom dañoo dafa nekk daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax dañu am taw fexe rek lañ ko may xaas la ñu am ñoom ñu te nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu yàlla nag dañ ko bale xaas ngeen am waxuma taw feex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na waaye yéen xaas ngeen am dafa ne moom dama xool sëñ bi rek moo tax tudd ma leen moo tax dama foofu rek laa ko laaj fa may xool sëñ bi rek foofu rek laa leen kon moo tax jëriñ jowoon naa jëriñ waaye noonu rek la demee ñoom xaas la ñoom sant leen yàlla bu baax sant leen yàlla bu baax a baax a baax te yéen ngeen jëmee ko kanam looloo tax nga xam si xool lii bu ko waral te sëñ bi su waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll bu toll la waaw lii rek la lu leneen loolu nag dañ ne ajul wax nag ci lam ñi sax ñi ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëñ bi su ma ko waxoon guddi ba ànd ko jëli daal di taxaw ne waaye sëñ bi mu am na foo ko toll rek mu toll la mooy lii rek loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin su moom ñëwul fenn yëmaliwul fenn sëriñ bi ci boppam kon nañ koy dolli sëriñ bi dina dolli ñu ànd dañu am sa fasaale nu na nga dem ñoo ngi bëgg na ànd ak yow waaye fasaale nu sëñ bi ñu jàpp ci suñuy loxo te bu dëgër bi ñoddi nu auzu billahi min alsheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñiy safoo seen télévision Touba Vision ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital nuyoo bi ak ziar bi ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachirou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal tamit ki nga xam ni mooy suñu Cheikh Jëmm Fall mi nga xam ni moo fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko lool te wéral ko di nuyu ak siyaar bu tedd Cheikh Abdou Lahad Mbacké suñ buntu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ibnu sëñ Cheikh Bombali ibnu sëñ Mbacké Madina tey mbokk jullit yi mbokk taalibe yi safoo seen télévision Touba Vision ñu ñëwal leen ci dëkk bi ñuy wax Vilongo nag bu ñuy wax Vilongo dëkk la boo xam mi ngi nekk fii ci Brescia yaakaar naa ni kenn du ko umpaleeti yéen ñi nga xam yéenay seetaan télévision bi muy dëkk boo xam ne mun nañu wax ni mooy capitale mouridisme fii ci Europe boo xoolee fii dëkk montagne la dëkk la boo xam ne ci kaw montagne la nekk ñu seet si nag ki nga xam ni
jëwriñ la ci liggéey bi jàmbaar la ci xasida yi jàmbaar ci dajale tout tànk yi rawatina lool muy sëñ Ibou Laye xam naa dinañ dugg ci moom ci biir kër gi waxtaan ak moom ci xasida yi nan la koy dundee ak kan mooy Ibou Laye ak li muy liggéey yi nga xam ne yor na ko ci liggéey sëñ Touba bi nan la koy doxalee bu soobee yàlla na ngeen continuer di seetaan fii te leen wax ngeen gën di wéy di abonné ci seen télévision Touba Vision dinañ waxtaan lépp yaatal ko ak sëñ Ibou Laye mi nga xam ne mooy jëruñ fondation sopp Serigne Saliou Mbacké. yii rek jaroon nay durus xasiida saa su ne ngir boole na yiw yey waral lig raw tay ak fanu jëm yii rek jaroon nay durus xasiida saa su ne ngir boole na yiw yey waral lig raw tay ak fanu jëm mu am yeneen jagle yooyu sëriñ bi rek ka ko am ba tax mu jël mbóor yu deeful wax. waaw mbokk taalibe yi nga xam ne yéenay safoo seen émission Ahlu Xasida yi comme ni ñu leen ko waxee sànq ci biti kon yegg si nañ fii ci kër jëwriñ Ibou Laye xam naa dañuy dugg ci biir xool nan la toogee fas yéene tàmbali waxtaan bi ak moom dafa mel ni moom fi ñu ko fekk nii sax ci liggéey bi ñu nekk la muy ci xasida yi asalaamaaleykum sëñ Ibou lay siyaar baax alhamdulilah sëñ Ibou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen delloo nuyu bu baax di wax jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi leen di fay nuyoo te di leen dalal ci këru murid gi ahlan wa sahlan. mbokku taalibe yi nga xam ni yéenay safoo seen télévision Touba Vision ñoo ngi leen nuyuwaat di leen wax asalaamaaleykum di leen dalalaat ci seen émission Ahlu Xasida yi comme ni ñu leen ko waxee sànq gis ngeen nuyoo bu am solo bi ñu fi nuyoo jëwriñ Ibou Laye ñu fas yéene ànd ak moom waxtaan bu am solo. kon ñu ngi leen wax ne ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi ngir mën di am émission yi en temps réel sëñ Ibou Laye ñu ngi lay nuyu di la siyaar xam naa di la jox kàddu gi xam naa fi ñuy njëkkee ak yow mooy doon kan mooy jëwriñ Ibou Laye. bismillahi cheikhul xadim wa shukri limaam cheikh Ibrahima Fall kenn du daam Mbàkke jërëjëfe sëriñ bu mag bi jaaraama muritam bu mag bi Sidi Ibrahima Fall sëriñ bay sëriñ bi kenn du sëriñ bi sëriñ Touba képp ku bañ ne mott baaxol ba di fut baa ñu ne deena barkeb Tuuba ak borom maha balaa i wa maha amradi wa birrida tanxaaduli amradi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfee Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi seen ndonga moo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu tamit ñi nga xam ni ñoo ñëw fekk si ma muy waa Touba Vision di leen dalal naan leen ahlan wa sahlan di wax mbokku taalibe yi suivre page bi ñu gën ci abonné ndax it luy doxal liggéeyab Serigne Touba moom jar naa ngoy bu dëgër te it télé bii nii ba mu tuddee Touba rek la nekk suñuy mbiri bopp kon képp koo xam ni rek yaa ngi koy dégg bul mës a rëy ni du ma ko abonné ndax addiyee jooy joxe la kon ñu ngi leen ci sant di ñaan télé bi gën a dem ba nekk télé yi ñuy gën a dégg ci àdduna bi ci barki xaside yi bisimilah suñu moytu ak sa sëñ Ibou nuyoo bi am na solo jërëjëf lii day wane dayo ki nga xam ni tey moo ñu dalal fii ci Filongo waaw junj naa ko sànq xam naa dañuy jublu ci waxtaan bi fas yéene balaa ñoo wax ak kenn fas yéene xam kan mooy jëwriñ Ibou Laye ko xam naa jëwriñ Ibou Laye mu yaatul ñu ci boppam bu baax xamal ñu moom mooy kan ay jaar-jaaram ak fi mu jàngee ak fi mu jaar. waaw loolu moom ndeysaan man nag xam naa maa ngi juddoo ci gox bi ñuy wax Yaraax moo juddoo foofu ci lañ ñu sama waajur wu góor ñëw Italie ci ndimbalu suñu borom ñu tuxuwaat Parcelles ma ne foofu daanaka sama gone foofu laa ko paase si noonu tamit comme ni ko xale yëpp di defee rek di nga toll moment boo xam ne ëste da lay dugg waaw te xëy na ñu bëri ñi nga xam ne xam nañu ma it ci ës googu lañu ma xamee woon mën a tooñ gaaw a xeex ak yu demee noonu ci noonu daanaka daal mën naa ne sax histoire ak yu demee noonu xëy na bokk na sax mën naa ne bu ma tax na li tax ñu yóbbu ma daara waaw macha allah it sama papa ma ko ci sant bu wér di ko ñaanal fan wu gudd di ko ñaanal wér ndax it lépp lu waajur wu góor di warloo ak doomam rek defaral na ma ko ndax yar sa doom ba ku ko gis sopp ko bëgg ko loolu rek ak cant mënta weesu loolu jëli ma it yóbbu ma daara toppatoo ma di fay du ma manqué dara ba ni ma génnee mu jàngal ma métier
indi ma ci réew mi toppatoo ma ba liggéey bii may liggéey ci moom la jaar kon maa ngi koy ñaanal bu baax Mbodj mu dund ba yéene bi li mu liggéeyal njaboot fay ko waaw loolu daal lañ koy ñaanal ginnaaw loolu noonu laay nuyoo waa kër gi yëpp rek képp koo xam ni ci famille bi la samay mag samay raq sama tante soxna Fari sama soxna Nogay di ziar tamit sama taaw bu góor bi Serigne Saliou di ziar famille bi yëpp daal ginnaaw loolu nag ci la ma sama papa yóbbu daara bi ñuy wax Daarul Huda di nuyu waa daara ja dafa nekkoon ñëpp rek daara ja nag ki ñuy wax Serigne Fallou Ka musuñ Modou Kabir Ka musuñ Moussa Ka moo ko yoroon kon daanaka sama dégg wolof moom du doon laajte ndax moom ku sotti suñ Moussa Ka jàngal moom saw wolof moom faw nga dégg ko moom ak rakkam bi ñuy wax Cheikh Abdoul Ka mu doon def émission Touba Lamp Fall wala Touba TV émission wolofal moom it jaar naa ci moom ci daara jooju nag fa lañ nekk sëñ Fallou ko nag dafa amoon tawféexu géntoon sëriñ bi mu joxoon ko benn lim ne ko ñii fexeel ñu mokkal alxuraan mu jógee Touba ñëw Dakar samp daara ñu yàlla tawféexal ñu bokk ci téeméer yooyu mu am waaw te ñooñu bañ mokkalee daanaka mën naa ne la fa la daara ja mën li ma ko mën a tuddee fa la mën a yem ba ndeysaan sama yoon bii rek maa ngi koy doon dem di ko ziyaara ji mu bég ci lool ndax it nit ki nga jàngal ko alxuraan ba mu mokkal nga bu dem bitim réew ba ñëw yow na nga yaakaaroon ci moom sax nga gis lu gën a faw xa loolu tawféex la ndax yaakaaroon na ni comme ni ma ësee woon su ma ñëwee bitim réew damay delluwaat ca loolu waaye nag xëy na jubaguñu waaye ñu ngi ci yoon bi daal waaw xëy na daal ci tënk te daara ja foofu laa nekk ba nu mu koy ay 2008 2004 laa wàcce diggante 2004 2008 ci lañ nekk di jàng ba xaw a mokkal ci 2008 nag mën naa ni ci lañ génn dem jàng métier yu ci demee noonu daal ba ni ñuy ñëwee ci réew mi. kon Ibou Laye ban métier la doon jàng. waaw man nag xëy na métier yi xawoon naa takku ndax sama papa dafa maa ñëw kon yóbbu may def menuisier maa métal mécanique waaye comme boobu bëgg dërëm bi dafa maa xawoon sonal ma daan daw rek sama papa bu ma déggee dina ma kii waaw daw bu ñëwee ne ko patron bi moo ma dàq ak yu demee noonu doon ut ay pexe yu ma demee Ndakaaru daal ndax comme boobu tuxu nañ Touba doog a ñëw it dunduk Touba gi xaw a nu mu tuddati ma daan tappale rek fexe nu ma demee waat Dakar nekkaat ci business bi rek dugg Sandaga di rangoog mujj gi nag toogaat naa Touba di jaay jamono yooyu ay përëm ak jaay feeraay ak for ko dem peese ko waaw fu xale yi daal kërti ba yor dërëm daal da doo ko sàcc waaw ci noonu ma fexe daal def naa ay pexe daal ba sama papa nangu ma dem Dakar bi ma demee tamit maa ngi doon defaat menuisier bi ba tey muy suude di jaay ay fer su ma ko suudee defar ko ba mu baax dama wër jaay ko di nuyu tamit waa koñ ba Parcelles ñoom Babacar am tax ndëgg yàlla ay tijaan lañ waaye dañu maag seen doom ñoo juddandoo yarandoo ñu jël ma uuf ma te it sama kër papa ngi fa woon waaye daanaka fa laa doon fanaan fa laa doon defee lépp su ma jaayee fer sax fa laay ñëw ñoom ñoo koy jënd ci boobu tamit yàlla dogal na daan naa dem Sandaga ma demee rangu jaay su ma wàccee dem def yi xale yi parcelles yi def rek ci géej gaag yu ci demee noonu ba suñ borom dogal li ma ñëw fii daal macha allah loolu am na solo ndax koo gis ci àdduna rek am na jaar-jaar ay macha allah jaar-jaaram am na solo xam naa di ko ñaan suñu borom gën koo taxaw dañuy dégg ñu naan jëwriñ Ibou Laye mu Serigne Saliou te d'après li ma dégg nga wax daa mel ni jàngewoo ci Serigne Saliou kon lu waral loolu. waaw balaa loolu daa am loo xam ne dama ko bëggoon a baaxee samay morom ñoo xam ni moom defaru du wees te tuubit du wees ndax man du ma ko sell du ma ko baax du ma ko jub waaye dafa am foo xam ne dama faa jaaroon te dama gëm ni ñu bari ñi ngi ci yaakaar ni ñoom du ma sa soppeeku ndax tey bu ma la nee nii jaar naa ci làmb sax doo ko gëm ndax ñi ma lay wax nii sax daanaka muy ñoom Babacar seen i waajur ñoom ñoo ma daan sax jox sër bi ma daan ngemboo daan ngembu dem école de lutte contact dem géej su ma paree foofu damay bañ nga tudd turu mbër yi waaye ñu bari ñoom bu ñu ma gisee sax dinañ ma xam ndax ba léegi ñu ngi déggante ñoom sax maanaam bu ma ñëwee Sénégal nii bu ñu ma gisee ak coppatiku yi da leen def yéem kéemaan kon loolu dama ko bëgg a wax sama morom yi nekk ci réew mi ak Sénégal lépp buñ mës a jàpp ni suñu morom daf ñoo fàtte ndax moom moo xam suñuy ñaawteef
te moom moo ñu mën a jéggal te it gëm naa ne buñ tuubee mu baal ñu ko ndax it xëy na dañuy dëkk ci di ko moy tàmbalee ko ci di man di ko moy waaye suñ borom dafa nekk koo xam ni loo ko moy boo ko jéggaloo mu jéggal la ko ndax buur la boo xam ne buur la bu am yërmande ci doomu aadamaam ndax it defuñu loo xam ne daf ñu fiy bàyyi saa su ne te it ba mu ne wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yaxbudun dama leen bind ngir ngeen jaamu ma su ko neexoon day jëru yat teg ko ku wàcc mu jëflante ak yow kéem kàttanam waaye dafa muñ loolee kon képp ku toll ci ndaw bul mës a yaakaar ni soo ko tàllalee loxo du la ko nangul kon nañu wëlbatikuwaat jaayuwaat takkaat laxasaa yi tegu ci yoonu siraatal mustaqim te xam ne inna diina hindallahi islaam lu dul diinal islaam gi nii suñu borom nanguwu ko bu neen diinal islaam nag du caaga ni da ngay tudd tur bu baax wala nga sell wala waaw nga juddoo fu baax rek di xëy di dem màkka jàpp ni yow baax nga déedéet laysal birru an tuwallu wujuhakum xibala al mashriqi wal maghribi walakinil birru man amana billahi wal yawmil axir maanaam jublu penku def nangam yooyu yëpp baax gi ci xol bi la ne ci xol la ne nit ki bu sa xol setee maanaam sa lépp day daal di yemb li nga yéene sa bopp rek nga yéene ko say morom soo ko defee lépp lu mën a ñëwit day nekk loo xam ni yow sa tawfiix lay doon kon loolu daal laa doon përëxndalu pour bàyyeekoo ak mbokku taalibe yi bu ko defee turu jëwriñ bi nag moom Serigne Saliou waaw Ibrahima Serigne Saliou bi loolu mën naa ni ci mbokku taalibe yi la jógee mën naa ni tamit ci fondation bi la jóge di nuyu waa fondation soppe Serigne Saliou bi yëpp ñaar fukki zone yeeg ñaar yëpp to kaw ba suuf ñëpp rek membre yeeg jëwriñ yi ci ba ñuy door liggéey bi ku ñuy wax Baye Cheikh ndeysaan ñoom laa fekk si biir liggéey bi biñ tënkee nag ba tënk liggéey bi ni mu war a tëddee mu ne ma waa kon jëwriñ de yow moom xam naa ni moom yaay nekk jëwriñ ci tur bi foofu la jógee beneen bi ci topp tamit mooy biñ mujjee dem ci sëñ Cheikh di ko ziyaare ba may woo tuddul sama tur dañu moo kon jëwriñ jugal nga jottali kàddu gi tur woowu nag xëy na neexaay gi fa la jóge daal waaw neexaay gi fa la gën a bawoo ba daanaka dem na ba mbokku taalibe yi tàmm ko daal xëy na nag dañ maa bëgg a dimbali moo tax ñu ma koy woowee waaw macha allah loolu am na solo xam naa ni dafa mel ni li ma laaj dafa ko xaw a kii waaye lu mel ni dañuy dégg Ibulaay mu Serigne Saliou si boppam loolu lañ bëgg si boppam nga leeral nu ko Ibulaay ak Serigne Saliou waaw ndeysaan waaw foofu moom xëy na day nekk question boo xam ne waaw daa kéemaane loolu ndax moom moomu daf maa dimbali waaw daf maa dimbali ba ma xam ni dimbali na ma moo tax xëy na wax ci moom dana kii daal waaw moom koy kéemaan la xëy na sax wax ci jëmm ji toll noonu moom suñ jëmmi xeeb yi mënuñu ko waaye nag nga barkeelu rek Serigne Saliou lan nga ñu mën a wax ci moom xëy na du ñàkk bu dee mës ngeen am jotaay tamit nga fàttali ñu ko su ko defee ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci télévision Touba Vision mën a barkeelu ci loolu. déjà moom day xëy na du loo xam ne sax nit ñi ñu ngi may xamee may wax ci moom waaye daa nekk koo xam ni naam mosuñu jotaay bi ñuy wax sax mosul am xëy na bëgg ak cofeel gi ma am ci moom ak it sëriñ bu mag bi yónni gi mu ko yónni si ñun te muy digg Sëriñ Touba te wooteem boobee mu ne woon nañ ma jox ndaw ji ma def ci ñoom la Sëriñ Touba defoon ca mag ña neem yollewu ma ko waaye ma barkeelu ci xëy na ba mu koy wax ñun xëy na boobu ña nga ca leneen waaye teewul sëriñ bi day koo xam ni ñi mu defar te ñëwuñu ci daara ji sax ëpp ñi mu defar ñu ne ci daara ji man mii ñu bëri jàpp nañ ne Xelcom laa jaar te wallaay musuma faa dem mën naa ne sama àdduna benn yoon laa mës a dem muy tool yi la jàll kon day am defar goo xam ni defaru baatin lay doon te man gëm naa ni sëriñ bi defaru baatin googu la nekk di def ak man ndax saa su ne mi ngi may wan boppam waaw saa su ne mi ngi ma koy wan ci fànn wu ne nag waaw am na day am yoo xam ni dee su ko mën a wax waaye nit ki moom la muy dund rek boo ko nee jàkk rek loolee ngay gis ci moom waaw loolee xëy na bëgg gi moo ko bëgg
ba mu wóor na ma ni man dama ko bëgg ndax nit ki da nga ko bëgg rek nga xam ni da nga koo bëgg waaye bu demee ba wóor la ni yow da nga koo bëgg man dem na ba ay photo ma ki vidéo am nii sax dama koy jàll du lu may mën a toog di ko xool waaw barki Serigne Saliou muy fu ma mën a dugg ba fekk photom dama koy jàll te nax ma ci moom daa yomb waaw nax ma ci moom yomb na lool ndax damay jàpp ni soo ñëwee di ma ko naxee da nga maa bëgg dimbali ndax da ngay firndeel bëgg gi ma bëgg sëriñ bi kon daa nekk koo xam ni daal dëgg yàlla suñ mudu moom laaj boobu xam naa da nga koy kii rek waaw ndeysaan macha allah boo leen déggee kàddu yi xam ni ci xol bi la jógee muy jëmm joo xam ne ku bëgg Serigne Saliou gi ñun mën nañ koo seere ndax ñun kat ay soppe Serigne Saliou ni moom waaye mën nañoo seere bëggam Serigne Saliou ndax léegi kàddoom wane na ko ndax rongoñ fi muy jógee ak fi muy jaar am na loo xam ne lu ko génn du yomb kon xam naa ni dañuy gën a yaatal liggéey bi rek waxtaan moom ci li nga xam ne moo jëm ci xaside yi dina waxtaan moom ci xaside yi ndax xam nañ ko ci durus xaside yi xam nañ ko ci jotaay xaside yi am fii ci Italie ak ci Europe yëpp xam naa fi ñëwee mooy suñu ibulaay si boppam ak xaside yi lan moo la dugal ci xaside yi ak kañ nga tàmbali ci xaside yi waaw loolu tamit moom waaw moom xaside yi moom xëy na mooy mbégum murit yi te ba tey rek jëmmam ju baax ja muy Serigne Saliou xëy na sama bëgg xaside yi sax ci moom la tàmbalee ndax daan faral di dégg bëggam gi mu bëgg xaside yi ma ba sama xaside yi nga xam ni muy wakaana ñu bari xamee ma ko daanaka moo tax ma di ko durus ma ko rabbi kon mën naa ni bëgg xaside yi ci moom ci Serigne Saliou la bawoo di ko ci sant bu wér Mbàkke baax la kon xaside yi nag moom day ngàndaay goo xam ni dafa ne loo xam ni moom lañu fi sëriñ bi bàyyi ndax daan na faral di wax naan defar dee taxawal laaj waaye xëy na jot gi mayatu ko woon sëriñ bi ba nee na sama xaside yi ku taxaw ak moom defaro kon tey bu ñu sëriñ bi dimbalee taw fay xew ñu ciy góorgóorlu ba xëy na su coppi gu bari sax xaside yi moo la koy def ndax tey amaana boo tiimee ab làmp tiim bu yàgg day dem ba yàq say bët xaside yi noonu lay def soo demee ba yàgg ci maanaam sa ruu lay defar waaw defar nag ba nit ki jag lool xam naa ni kii maanu suñu borom lay doon waaye suñ bu mag bi ku tedd ki moom ku ne xam na ko suñ borom lum ne rek maa nga ca kon day indi waxu soxna jaaratullaahi di siyaar bu wér kii nga xam ni moo fi toogal sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa di siyaar bu baax suñu maam ju baax la suñu Cheikh jëmm di siyaar soxna jaara yépp ci bis bu tedd bii ñu jóge moom day keroog bi ñu koy yóbbu kër bi mu xoolee alquran suñ borom bindi na muhammadu rasulullahi wallazina amanu ashiddaau alal kuffar maanaam ba aaya ba jeex wax ni maanaam dootul bind yonenti soxna jaara loolee ko taxoon di tuur xewal ndax yonenti la bëggoon waaye day lam ki teg mooy comme nii daal la demee dinaa fi indi koo xam ni lu mu wax ab yonent di ko dindi mooy Cheikh Ahmadou Bamba mii nga xam ne tey mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg kon xaside yi daa nekk loo xam ne tey moom lu ñu fi sëriñ bi bàyyeel bayit fii nga xam ni moom lañ ne ci Europe tey koo mag ña koo ci waxoon sax it amaana dinañ dem ba di ko yëkkati fii dina leen jaaxal lool ak na jamono meloon waaye nag ku tedd ki day lenn loo xam ni lu mu xas ba bind rek day am ndax innahu xaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mudu tarra tayaqanu bi anni nin ilaahi ba mu koy wax yàgg na lool waaye tey loolee moo fi am tey maanaam dañ ko fi yëkkati neem num ñu soowee ñun ndax bisu xasida yi boo xoolee du nuyu bu baax suñu jëwriñ Baye Sam ñu ko ñaanal yéen bi woyof lool
te suñ borom defaral ko ci tawfeex ak mbooleem magu murit yi nekk ci ëxlu xasida yi rek. boo xoolee fi ñuy barab bi ñuy defee bisu xasida yi maanaam tey pour nga yëkkati koppar dem jël ko rek problème la lay def. waaye fi mu doon ni bisu xasida yi bu ñëwee dina fees goo xam ni ñoom tubaab yi ko liggéeyoon sax bu ñuy am seeni événement daanaka du mel noonu. te loolu xasida yi rek moo ko waral. ndax dañ ciy xëy di ne ba fajar. te it li ma ciy dawloo sama bopp li ko dawloo bépp murit mooy sëriñ bi mësta bëgg ñuy jàng xasida yi di ci boole ay wax. ndax bis ca njaareem mag ñi toog nañ di jàng nii di kuréel ndax ku tedd ki moom daanaka ak ni muy tënkee ay xasida yi gaa yi commencé mu ni inna allaha mahanaa ñu jàng gaa yi commencé di jàng kuréel gi kéemaane lool. sëriñ bi jug sikki si mu yoroon mu koy tuur ci seen yére yi ba àgg gën koo jàpp mu ñëw daal ni sëñ Masamba neel ñooñu ku ci faatu dem àjjana. mag ñi àll gi jàppaat leen ñuy continuer sëriñ bi jug daan leen ne leen bu leen neexee bu leen naqari dañuy dem àjjana. bu mu jug sëñ bi moo ni bërit ñëw daan leen dey lii ngeen def xam ngeen nu mu demee ñu ko ah Mbàkke day da nga dimbali ñu ci mun leen xam ngeen nu ñanaaw ñu ko waaw mun leen lu mun a tàqaleeg dunq ya ak laaf ya ñu ko lenn day mu ne leen yéen ñu koy jàng ak ñu koy déglu noonu képp ngeen demee. lu tax loolu maanaam mooy dafa am ñoo xam ne dañuy faral di wax ne damaa bëgg toog kuréel waaye gis nga toog kuréel daanaka day nekk loo xam ne luy dabu la rek. waaye mook toog ci ginnaaw di durus te it xam ne ñay kuréel la ñuy def daa gën a noppale man bokk xëy na looloo tax kuréel gi may faral di bëgg di toog ci ginnaaw maanaam ne ci durus gi naam ñaar yëpp sax ñooy ànd. am kilifa gu ñëw di wax ak moom ci mbiru àdduna. sëriñ bi dafa fettasu ne bàyyi leen bu ñuy jàng sama xasida yi ngeen ciy boole mbiru àdduna. ku ko ci mawul dinañ la di bërngal dugal safara. kon nañ moytu bu baax bu ñuy jàngee xasida ngay wax boo demee ba mënoo ko muñit nga génn dem wax say soxla doogu ñëwaat ndax loo xam ne boo koy bu jàng malaayika yi dañuy teew. lu mata moytu la waaw lu mata moytu la waaw. macha allah dafa mel ni jàll na message bu am solo ndax daanaka léegi boo xoolee yu ci mel ni kuréel xasida yi ñu ci bari daanaka jàppee nañ ko loo xam ne aar la wala folklore te bindoowul noonu ndax lim ci wax ak lim ci yaatal mel na ni noonu la demee mel na ni xasida yi lu jara ormal la mel na ni fu ñu koy jàngee itam lu jar di taaxeeloo di toog di ko déglu ndax loolu da ci am solo xam naa dañu ñëw tuuti ci wàllum durus bi rek ndax jàpp nañ ni xaside yi ñu koy jàng di ko yëkkati rek ñoom ñoo koy jàng yéen ñi nga xam ne yéen ci ginnaaw kuréel di ko durus di ko dund seen kër yéen nan ngeen koy dundee. waaw man sax ay jamono xëy na maa ngi doon kuréel waaye daa dem ba xëy na jot gi ak moment jamono yi nit ñi di répété day fekk xëy na liggéey bi xaw maa tënk ma génn gis demee noonu moo tax xëy na ma dem ba toog durus bi da gën maa dugg. waaye daal xam naa ni tawfeex la moom ndax di ko durus ànd ko jox ko waxtoom ak dal wallaay day tawfeex waaw day tawfeex gu kawe ndax xasida yi maanaam bu ñu gis maanaam mbind mi nii rek. ndax la sëñ Bachir waxoon ne Serigne Touba am na fulla yoo xam ni foo ko yem fu ko waay yem rek. wala lay yem. sa xasida yi amul lu mënta saafara. waaw nga nekk ci ay jafe-jafe ñëw toog waxuñu nga dem jël xasida boo xam ni dafa def nangam maanaam gu la ca soob rek nga jël ko maanaam fas yéene jaamu ci suñ borom kéem sa kàttan rek mu fajal la say aajo. waxuma nag nga dem nan ñu ne la bii day def nangam bii day def nangam ndax sëriñ bi lépp lu mu bind rek ñun ñoo tax. même bu koy bind di wax ak jëmmam bi sax mi ngi mel ne xasida astaghfirullah bii ñu ne képp ku ko jàng
rafetal njort ne dese wootoo bàkkaar maanaam Sëriñ Tuubaa boo koy jàng que moom dafa mel ni moom moo doon mi ngi mel ni yow ngay bind di ñaan suñu borom nga pare moo du ñëw jël ko di wax que mel ni que yow sëriñ bi ngay waxal waaye yooyu fekk ne yow yaay raxas sa bopp fi mu toll nii ndax sëriñ bi moom bàkkaar amu ko koo xam ne buy dox du geestu waxu bu daa du am lenn lu koy naqari waxu kon kooku jegewul sax doomu aadama kon li mu bind ñii yëpp ñun ñoo tax mu bind ko kon toog durus gi ku ko mën na ko def ku mën a boole kuréel ndax Sëriñ Tuubaa dana na samay jàngkat maa leen tànnal seen bopp ku Sëriñ Tuubaa tànn raw nga ku ko mën nay def ñaar yëpp ku mënul maanaam li gën a yées daal mooy ñàkk gédit gi waaw muy durus gi wala muy kuréel gi waaw loolu daal xam naa ne si Moodu ku ci ne da nga raw macha allah am na solo xam naa ni dafa am fu mu laal tuuti rek ci ñaari xasida yu am solo Wakana ak yaa Rahmaan yaa Rahiim xam naa nag ñi mosal tuuti rek ci xasida yooyu nga tudd ndax mel na ni xasida yoo taqoo la ndax Wakana dégg nañ ci Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko nga xam ni daan na wax ci jotaayam bi bisu xasida bi mës a am ci Jaalibatu Maraaxib muy wax Serigne Sall doo ko cee joxoon ndigal mu ko koy jàngal kon xasida gu am solo la xam naa nga baaxee ci mbokku taalibe yi nga xam ni ñi ngi safoo Touba Vision tuuti rek ci xasida Wakana ak yaa Rahmaan yaa Rahiim. ndeysaan waaw sànq li ma doon leeral sànq ci tuub gi aaya ba dafa xawoon a réer ci sama bopp waaye si dimbali suñu borom moom laa doon kii nii sànq mooy fi suñu borom di waxee ne wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibaadihi wa yafu an sayyiaati wa yaxlamu ma tafaluun maanaam nañ xam ni tuub du weesu te suñu borom xam ne suñuy ñaawteef te buñ ko jéggalee mu baal ñu xasida Wakana nag moom waaw kooku moom waaw daa nekk ci xasida yi waaw daa nekk ci biir xasida yi daal ndax comme ni nga ko waxee rek sang bi Serigne Saliou waaw daan na ko digle lu bari te it mën naa ni surtout jamono jii ñu toll muy jamonoy virus bi ku nekk di tiit man bokk wax dëgg yàlla changé wul ci man dara waaw li ma Xaadim doon wax démb ne ma yow xëy na Wakana bee tax yëgoo virus bi tax koo masque ma ne ko déet du loolu sax de damaa gëm li mu bind rek waaw ndax boo déggee samay nuyoo sax moom laay faral di nuyoo di ñaan suñu borom musal ñu ci balaa yi muy maxa balaa yi wa maxa amraad yi wa bir idaatan xaaduli ahraad yi xasida Wakana nag maanaam jamono ji ko Sëriñ Tuubaa di bind rek foofu kéemaan dëgg dafa ñëw ndax naar yi doon ñëw di sàkku ci ñaan ndax tolof ak jafe-jafe ak yu metti yi daal li leen daan dal ba ñuy ñëw si ñoom dafa am ku gént Sëriñ Tuubaa bind xasida Wakana xaqan nga xam ne muy nekk aaya bu am solo bi suñu borom di wax ci alxuraan bi mu ñëwee nettali Sëriñ Tuubaa ñu nettali ko seeni jafe-jafe ba pare nettali ko tamit ne ko gént naa nga bind xasida Wakana jox ñu ko sëriñ bi dañuy bërit dugg ci biir génnaat ñaari kéemaan dafa xew ndax benn maanaam jotaay diggante bi mu jógee dugg ci biir bind fa xasida ci nit mënu la nekk ñaareel ba mooy kéemaan nga mooy kon dakaa bind avant ñu ñëw kon xamoon na ñee ñu ngi ñëw xam na nit buñ ñëwee dinañu ko laaj xasida Wakana kon ñaari kéemaan mi ngi nekk noonu ma xam ne xasida ak Wakana bi noonu la leen ko joxee te boobu la ay bi gëj a am seen gox mu nekk xasida goo xam ni Sëriñ Tuubaa fekk ne Sëriñ Fàllu yor ko mu ne ko xasida gii nga yor day lu mënta saafara amut muy Wakana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin nga xam ni Sëriñ Tuubaa Mauritanie la ko bindee mook seexam bi muy Minanul Baaxil Xadim nga xam ni moom mooy carte d'identité Sëriñ Tuubaa moom mooy xasida Minanul Baaxil Xadim kon Wakana daa nekk ci xasida yi nga xam ni baax naa jàng lool ndax nee nañ ku koy faral di jàng sax juróom benn fukki kër yi la wër yëpp maanaam seen sécurité yaa ko yor ci gàttal tubaab yi ma wër nii yëpp daanaka waaw maa yor seen kaaraange jamono bi surtout virus bi waaw day romb nii rek kon daa nekk xasida goo xam ni mat naa jàng mat naa faral di jàng lu bari waaw lu bari sax kay ndax méttiwut a jàng
yaa raxmaan yaa raxiim nag moom daa nekk xasida goo xam ne xëy na tawféex gi am ci taalibe Serigne Saliou moom koo ci fëgg mokkal na ko. waaw loolu moom tawféex gi sama classe gu yàmbare gii nga xam ne suñu ijji gi dafa xawoon na xari teel nañ koo xaw a mën. moom tamit daa bokk ci xasida yi aar doomu aadama. te nee nañ boo koy jàng sax xëy na sa noon du la mës a mënal dara. ndax it ca naka sëriñ bi bindee woon. nga xam ni keroog ba tubaab yi di ñëw. sa ñaareelu yoon wa. di ñëw ci sëriñ bi. dafa am sa naar bu ko sëriñ bi digal mu koy jàng. Mouhamed Touba waaw. maanaam fas yi nga xam ni sax ñoom la tubaab yi waroon. dañoo tiit ba daanu. ndax dooley xasida gi. mu yaa raxmaanu yaa raxiim nga xam ni Serigne Saliou néew na looy déglu ci ay ñaanam. te du ko tëjee. waaw waaye nag ñu ngi ciy def ay lim yu bari nee nañ boo koy def 300 ak gaa yi xam borom xam-xam yi. 300 day tax maanaam nit ku jéem ci yow dara du ànt. gaa yi xam-xam yi damay dégg ñu koy wax rek. waaye xam naa ni baax naa jàng. baax naa wérdi tamit di ko faral di wérdi lu bari ndax lu mën a aare la. waaw lu mën a aare la waaw di ko wérde comme ni nit ñi wérdoo rek toog ci mbooloo yor sa kurus. waaw rabbi bi maa yeesawu gàtt na moom nga kii ko nu mu tuddati ko. kon yow dafa mel ni ndax yow dañ lay gis lu bari ngay wérdi kurus. kon xasida googu ngay wérdi. man des fois ma kii rek de. moom kurus gi moom di nga ci baaxee téléspectateur Touba Vision ndax gars yi dañ lay faral di gis ci jotaay yu bëri nga yor kurus du wérd daanaka am na looñ junj te tuuti ci yaa raxmaan yaa raxiim dañ koy wérd xam naa nga dimbali tout tànk yi rawatina ñi nga xam ne ñi ngi safoo télévision Touba Vision ñu barkeelu ci wérd googu ngay wérd. man de sama wér di xanaa damay des fois ma kii rek de ma des fois gars yi tooñee ma ko kurus geeg yooyu xëy na day rafetal sama loxo bi rek kurus gi day rafetal sama loxo rek waaw du dara de waaw moom des fois xëy na ak li suñ borom li ñu fi suñ borom bàyyil muy alxuraan gi te it ñu bari jamono ji ñu toll dañoo jël mbiru sëriñ ba mu ëpp daal ndax ku ci nekk mi ngi dem ci sëriñ liggéey doomu jàmbur liggéey sama borom kër liggéey soxna fii liggéey fii def nangam waaw ngir pongetut àdduna daal. waaw da ngay gis ñoo xam ni maanaam tàqale baay ak doom jaral na leen tuur deret waaw nga gis ñoo xam ni tàqale wayjur wu jigéen ak doomam jaral na leen loolu tàqale borom kër ak soxnaam doom ak baayam njaboot maanaam mu nekk yoo xam ni nit ñi dañ koo jël jamono ji lool waaw koo gis rek mi ngi wuti sëriñ moo tax suñ borom xam gi mu xam doomu aadama moo tax mu wàcceel ñu alxuraan te waxul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqan lu mu ki teg wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lii dama leen koo wàcceel ngir mu nekk seen saafara kon nag yaakaar naa ni aajowul it dëgg yàlla di dem ne naa def moodu mu def nangam nañ xam tamit lu waaye def mu jàpp rek suñ boroom la neex du sëriñ ba nga dem moo mën wala nag ba mu rendi wala la mu saraxe moo tax ibulaay dof wala ibulaay amatul wërsëg wala ibulaay nangam déedéet daa soob suñ borom ndax wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi risquha wa yaxlamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin ba mu ñu bindee rek la bind la war a am fi ñun ñëpp kon loolu du lu doomu aadama dindi suñ borom bi mu bindee Modou Kassé la mu war a am ca ba mu dundee ba keroog muy dem aljana yàlla na yéex bind na ko ba pare du ibulaay moom moo koy mën a dindi bu demee ci ab sëriñ bi def li muy def mu dof dañuy jàpp ni loolee suñ borom moo tax mu am ndax kay bind
bu mënoon dara ndax da ngay dem di ñaan lu ne ko damaa bëgg am wërsëg te yow da ngay ñëw ngir jox ko pour mu defaral la yow nga am wërsëg yooyu xam nga fi ma waxee maam boo demee ci ab sëriñ mu ñaanal la yow nga am wërsëg yow da ngay yëkkati xaalis jox ko pour moom mu defaral la kon kay kooku amul bu doon dëgg la da nga koy ñëw fekk mu yor lu ni gàññ mi ngi mel ni tey sama sangu bu baax bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou tey boo demoon ci moom ne ko Mbàkke xa wërsëg da laa bëgg bu tibbee jox la rek faal yaram daanaka dootoo soxla ab sëriñ dëgg noonu lay mel kon li may fàttaliwaat mbokk yi rek lii ñu fi suñ borom bàyyil ak lii ñu fi Serigne Touba bàyyil nañ ci jàpp barkib Serigne Saliou buñ ci jàppee day lu nit mën a jéemit nañ bir ni du antu la ciy ëpp solo nag mooy bañ a fayu ndax fii bëri na ñu xam toog ñoo xam ni la sëriñ ciy def dañ koo mën ndax dañ koy jàng ndax yaakaar naa dongo daara bu ne boo ko joxoon big ak fooy léegi mu xaati mën la waaye yar bi ñuy def ci ñoom moo leen dul maanaam permettre ñuy def loolu ndax kawteef ya ëllëg suñ borom gis la jéppi la loolu dara jaru ko maanaam jéppi suñ borom dara jaru ko waaw kon nañuy faral di wérd basmala bu baax man daanaka mën naa ni mooy sama wérd basmala ci ñi ko xamul mooy bismillahi rahmaani rahim loolu képp laa wax rek lim gi xanaa nga baax ñu lim gi waaw basmala nag dafa bëri ay lim parce que secret alxuraan la lu ne rek ak la muy wund ci yow ba tax na xëy na am na fu mu ko bindoon bu ñu mënee jàll ci beneen question rek bu defee ma fàttali ko yenn ci lim yi incha allah après bu ñëwaatee ma jàllale ko waaw noonu baax na dangaa tudd léegi jëmm joo xam ne maanaam kenn la ci yoonu murit muy Cheikh Saliou Serigne Cheikh Saliou ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko muy koo xam ne gis ngeen toogaay ba mu toog daanaka toogaayu Serigne Saliou la nga xam ni foo ko gisee daanaka du siggi te boo gisee yére yi muy sol boo ko gisee da nga naan sax kii day yeyoo sarax waaye ku xamoon waajuram Serigne Saliou xam ni loolu doon na ko ci moom bu baax gis toogaay suuf bi muy toog ak yar gi mu am ak taalib gi mu am ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko amiin ñuy gis nag ngay faral di am jotaay ak moom xam naa di ñuy xuusal tuuti rek sa digganteeg ak Serigne Cheikh Saliou est-ce que waaw kooku moom day am Serigne Saliou mu sotti di ko siyaar bu baax sang yaaram boobu Mbàkke Balla Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke ñu tuddee ko maamam ñu gën kaa xam ci Serigne Cheikh Saliou moom day kilifa la ci kilifa yi Serigne Cheikh bokk na ci kilifa yu murit yi nga xam ni ku bëgg a defaru boo taxoo ak moom di nga defaru gi nag la say jiitu mooy boo gisee melokaanam rek boo gisee melokaanu Serigne Cheikh rek yow ca ngay soppeekoo yow ndax man sama bëri wax ñëpp xam nañ ko waaye day jotaay bu njëkk ba ma am ak moom ba ma toogee barkib Serigne Saliou day doomam sëñ Abdul Xadim laa doon laaj lan laay wax maam Ibulaay muy laajte lan laa war a wax rek xam nga ni kooku ni réer na maam laataa muy toog man maa nga fa nekkoon xalaat naa lu ne lu ma war a wax yëpp ba tënk ko waaye ba sëriñ bi ne jëwrin man daanaka man xamatuma man lan laay wax maam kaddu ya ma wax ca ziyaar ba sëriñ Abdou Khadim muy doomu sëriñ Cheikh moo ma ko wax moo ne ma waxal lii waxal laa ma jaar ci la ma waxoon waaye man moom wax dëgg xamatuma woon lenn ci la may wax waaw dëgg yàlla waaye nag ñoom dañoo nekk ñoo xam ni da ngay dem ba ca biir dañ lay taw féexal ci seen jëmm ba boo toogee ak ñoom suñ borom dalay tàggat ba lenn du cëkke waaw lenn du cëkke ndax seenuk baax ak seenuk sell yow boo toogee doon mooy ko te yàlla bu mel ni man sax ba jàkkaarloo ak ñoom yow da ngay set wicc waaw
di siyaar bu baax njabootam gi nga xam ne dëgg yàlla ba liggéey bi tëroo ba léegi ñu ngi ñu ciy jàppale suñu Abdul Xadim mi ma tudd sànq sama waaye lool sëñ abo sama làqal bi nga xam ne moom ko sonoon lool wax dëgg fa neex yàlla ku ne xam ne sëñ abo amul jot waaye fu heure bu ne laa koy woo waaw sëñ Mouhamed Lamine Baara sëñ Mourtada soxna May waaw ñëpp rek daal boo limee da ngay juum waaye képp kuy njabootu ak Serigne Cheikh rek dëgg yàlla maa ngi lay nuyu di la sant ci jàpp gi nga xam ni jàppale nañ ñu ko ci fondation bi beneen bi mooy jamono ji ñu toll ak fu yoon wi toll coow li bari lu si gën a muccal nit ki mooy maanu ndax sëriñ bi daan na wax ne am na wax yoo xam ni noppi mooy seen tontu te gis nga nit ki heure boo noppee wax du mën ak yow dara parce que sa ayib bu bopp rek yow bu la doyee gëm naa yow doo tal discussion benn ci àdduna waaye da ngay gis jamono ji ñu toll ku si nekk mi ngi jéem a xool nan lay xawwee sutura moroomam te wallaay suñ boroom a ngi lay muural loo xam ne bu ko muree dootoo génn kon ku ne na toog xool sa ruq mën a kan ba pare balaa ngaa wax ci keneen kon daal ñu ngi ko mën a waxee mooy sëñ Cheikh moom wax dëgg ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak amiin waaw di ñaanal bépp njabootu Serigne Touba rek bu baax a baax si mootu waaw jërëjëf jëwriñ Ibulaay ñaan suñu borom nangu ñaan boobu lool sëñ Cheikh suñu borom yàgg ko fi lool te wéral ko waaw xam naa dañuy ñëw tuuti ci fondation bi rek naa ni temps bi xëy du ci xaj lépp sax waaye nga tënkal ñu ci rek fondation bi nan lay doxee ak projet yi nga xam ne jot ngeen ko réaliser ak projet yi ngeen jëm. waaw fondation bi nag moom daa nekk loo xam ne ay ndaw a ko sos biñ ko sosee ñu ñëw fekk ci leen si di leen nuyu bu baax ñoom Baye Cheikh suñ Saliou Sow soxna Fatima Sala Nana ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci liggéey ba muy door dëgg yàlla di ay taalibe Serigne Saliou bëgg ko loolu doon làmbatu rek ba ñu dagee ndax lañuy faral di wax naan boo neewee ci yoon moom dañ lay dab wala nga daba rek ñu tase te bokk fu ñu jëm seen xel ak sama xel ba mbir mi sosu ba yegg ci fii mu yegg si ci ndimbalug Serigne Cheikh doxin bi nag waaw doxinu murit la rek maanaam mooy dañ koo mattoo ci liggéeyub Serigne Saliou bi maanaam daa nekk suñu liggéey ci liggéeyub Serigne Saliou bi muy fexe ba dagale soppee Serigne Saliou ndax waxuñu taalibe Serigne Saliou soppee Serigne Saliou lañu wax maanaam képp kuy soppe rek ak kër goo mën a bokk rek soo si ñëwee ñu xool suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm boole ko ndax it lenn la ci am solo mooy sëñ Cheikh moom Serigne Saliou ku ne xam na alal fi mu koy dugal foo gis mu rafet ci comme ni ko sama xarit sama soppe suñ Gana Messere di waxee foo gis angle boo gis rek mu rafet ci station wala mu rafet ci bitik sëñ Cheikh bu fa rombee def ko jàkk wala mu def ko juma ndax almadi gis nga na mel tarkal la macha allah kenn xalaatu fa def jàkk fi mu toll nii ma nga coulage ba pare na VDN baag parcelle ak corniche ak mbuur ak te mbuur terrain mbuur la de terrain ba ni ñu daan footballee la suñ bi jël def ko jàkk Mbàkke terrain ba la jël def ko jàkk fu maanaam fu lu xeebu de neewee moom mu ñëwee def ca mbiru suñu borom kon kooku soo jëlee sa alal jox ko kon dalay leer ni fu wóor la koy dugal moo tax fondation bi ñu ciy woowaat ñëpp rek ñu ñëw gën cee góorgóorlu ñi ci nekk tamit ñu gën a xam ne ñu ngi ci yoon ndax nit boo bokkee ci dara ba mat at yow nga yëg sa bopp ak yokkute jàppal ne kon yaa ngi ci lu kii kon ñu ngi ciy woo ñëpp rek incha allah maanaam fondation nga wax fondation bu ñu koy dégg baatu nasaraan la di dimbali néew du doole yi dimbali ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi dimbali ñi nga xam ni dañoo feebar tële faju maanaam yooyu bu ñuy wax fondation yooyu moo ko taxoon a jóg est-ce que yooyu tamit yéen a ngi ciy dox waaw ndax fondation soppee Serigne Saliou liggéeyal Serigne Saliou ci jaamu yàlla yi liggéeyal Serigne Saliou ci ndongaam yi mooy suñu biir nga xam ni la ñuy liggéeyee Serigne Saliou ci ndongaam yi moom la ñuy jël
yóbbu ko sëñ Cheikh moom moo ñu gën a xam fa mu koy dugal. la ñuy liggéeyal sëriñ Saliou ci jaamu yàlla yi nag ñun dañuy faral di def des fois am ku nekk ci ay jafe-jafe ñu gis ko ci réseaux sociaux yi ñu xool lu ñuy dajale ba jàppale ko ci. des fois ci biir fondation bi tamit comme am na benn kii bi ñu ci génne kaay muuru. maanaam dañuy dem fekk soxna boo xam ne bëgg naa muuru waaye jafe-jafe kol la am. ñu dem jënd ay kol yóbbu ko ba këram. muur ko ñaanal ko. macha allah des fois tamit ñu am ku am lu ci mel ni xew muy naqar wala tiis ñu ànd ko ak moom ci defin boo gën a rafet. des fois it ñu am ay jafe-jafe école comme ci mbirum nasaraan. ñu xool nan lañ koy jéem a fayale seen biir. des fois nga gis koo xam ne ci poosam lay yëkkati sax. maanaam fayal nit ñi. mu nekk loo xam ni lu maanaam da ngay gis ndeysaan ku nekk ci liggéey bi lool sax. am jafe-jafe téléphone wala jafe-jafe nangam am benn mbokku taalibe bu jógee fële jëndal ko téléphone ndax bañ liggéey bi sooxe. ndeysaan kon. daanaka jàppalante gi foofu la maanaam fondation bi dafa nekk loo xam ne tey fi mu toll nii gars yi fu nekk ñu ngi gis fondation bi. duñ xam maanaam ñii fañ jëlee xaalis wallaay da xaalis newu fi. xaalis bi gën ci xaalis moom moo nekk ci fondation bi. muy xol bu ubbeeku. macha allah jëwriñ yëpp nag. mënoo ràññee kii moom mooy jëwriñ bi. wala kii moom mooy membre simple bi. ñëpp benn maanaam ku xew la sax da ngay gis gars yi dañ fay buubaloo ñoom ñëpp demandoo. des fois am ñu jaayante paas yi des fois nga dégg barke Serigne Sall barki démb am na benn zone. noonu la waxtaan ci laxasaay yi ñu war a sol ci avril bii ñu jëm. benn mbokku taale ba dugg daan ñaata soxnaa fi nekk gars yi na ko nanga mënu leen jënd naa lépp laxasaay. est-ce que. maanaam noonu la ko defee. daa pare benn tailleur ñëw na ñaw naa. zone ba naa ko ci bis boobu la ñëpp am laxasaay ñëpp ñaw kenn fayul. xam nga loolu moo gën alal. ndax gis nga xol bu ubbeekoo ba yaatu rek. lépp ci xaju. te fondation bi macha allah ñi fi nekk. noonu lañ mel di it nuyu bu baax ndeyu daara yi. ndax xam nga ni ndeyu daara boo demee ba ko dégg ci fondation rek. loolu lu tegu la. ndeyu daara yi seen liggéey mooy des fois ñu gis benn soxna mu comme soxna na naa laa gën a yeb ci fondation bi. mu dugal statut sol lu xaw a nu mu tuddati wala muuruwul ñoom ndeyu daara yi ñu jël ko ci suuf maanaam di waxtaan ak moom di waxtaan ak moom di waxtaan ak moom ba mu dellu si. di muuru di sol lu jot di jàng ci xasida yi nekk soxna bi tax maanaam mooy tur bi ñu leen di woowee muy boo gisee suñu logo bi dañ cee bind fondation soppee Saliou Serigne Saliou ak Saalixaat mooy soxna yu yiw yi kon dañoo bëgg soxna yi nekk ci fondation bi ñu wuyoo tur boobu saalixiina yi nag ñoom it muy góor yàlla yi ñoom it ñu mel noonu nga xam ni ku leen gis day xam ni kii dëgg-dëggi taalibe Serigne Sall ndax dañuy faral di wax ne murit bu ñu ko fekkee muy nelaw ma ne war a xam ne kii murit la waxutuma laa nag ngay dox dafa am benn kilifa bu baax sëñ Ablaye Mbacke dafa may faral di wax naan moom bu nee jërëjëfe Serigne Touba nga ne eskay yow mi ni eskay képp ku gestu ba yem ci yow daa war a yéemu waxuñu ko wax jërëjëfe Serigne Touba waaye yow mi ni eskay ndax Serigne Touba daan na wax ni bu nee yonent bi loo leen ci teg ñoom suñu maam Cerno borom daan ni sallallahu alayhi wa sallam mun leen man nag mu ne ko xanaa nga dimbali ñu si ndax bu ëllëgee ñu xam léeg sëñ bi ne fu ñu ma tuddee rek ne leen amul morom fu ñu tuddee Serigne Touba ne leen amul morom ndax Serigne bi moo amul morom li Serigne Gana Messere naan maanaam fin daal Serigne Touba waaw acteur principal la daal moom maanaam yow da nga koy dund ak dund goo xam ni day neex loolu ndax jamono yu njëkk ya yii amul woon tey fi mu toll nii murit bu la romb sol na jasneeram téléphone bu bees bu génn murit ñoo ciy ëppale ñoo ci gën a neexle te loolu maanaam sërite bi bu kenn gis ab murit rek naan ko yow da ngaa mën a jaay gis nga ab murit da ngaa war a mën a jaay taar ndax Serigne Touba li mu liggéey ñenn ñi dañ koy wanee ci xasida yi toog di durus rek ñenn ñi dañ koy wanee ci ay tabax rek di ko santee Serigne Touba ñenn ñi moom
sama classe gii moom sol lu rafet xeeñ lu neex nañ ko koy wanee loolu lépp ci xeetu cant gi la ndax gis nga nit ki bu la defalee dara te mënoo ko koo fay gi gën a néew mooy sant te ñun lu ñu mën a def sant la ci sëriñ bi kon damay faral di wax ne jamono ji sëriñ Touba mag ñi toog di kuréel gi maanaam yóbbu sëriñ bi ci àll ba sëriñ bi jug di laajte moom këram fam la féete comme moom mi bind xasida yi moom la xasida yi di def noonu sàkkaama ñun ñi nga xam ni amuñu ci lu dul toog di ko jàng kon defar gi day daf ñuy neex lool te sama soppe bi sëriñ Gànna li muy faral di wax ne ab jàngkatu xasida buñ ko gisee di ko yërëm rek kooku jàng dugut ci moom ndax mënoo di jàng xasida sol ay perkaal pour néew la jas néer yi ni fi ci lañu war a dagg yu gudd sol ko barke sëriñ Touba di ko sante sëriñ bi ndax toog sa xeeñ lu neex di dus ci xasida day gën a yokk saw fan dong waaw day gën a yokk saw fan dong waaw su ko defee xëy na basmala bi nga xam ni sànq yaa ngi ma ko doon laaj di nuyu bu baax nag sëñ jiili aan mu nekk kenn ci taalibe Baye Ñas yi ndax ku ne xam na ñasee ni moom ak wérd te suñ borom daa dogal ma jaxasoo ak ñoom loolu waaw ku ci mel ni Baye Jibi aan di mu xaddam nga xam ni mooy sama moo ma jox soxna ba bay di ma jàppale lu bëri ci gëstu gi nga xam ne maa ngi koy gëstu ci mbiru kurus ak yi ci demee noonu di ko nuyu bu baax ba fan yi mi ngi woon Maroc di ko ñaanal jàmm ak tawféex waaw dëgg yàlla yu baax yi yëpp ci moom laa ko faral di jëlee maanaam 787 basmala baax na ci soxla bu tëw a faju 787 buñ des fois nag buñ la joxee wérd mu xaw a tollante maanaam 787 da ngay def 7 yi def 80 yi def 700 mais buñ la joxee 800 mën nga koo def maanaam heure bu tóolee rek yow da ngay tàmbalee ca bëgg na ndaw jëm ca bëgg na mag waaw 6 maanaam 60 fois tamit chaque jour nga di ko tifli ci ndox juróom-benn fukk waaw kenn du la wàll feebar 1000 loolu moom baax na ci jamono baax na ci virus bi jamono bi nga xam ni daanaka lëmbee na jamono lool bu ko defee 1947 basmala boobu maanaam nga def ko saafara say doom di ko raayoo maanaam duñ mës a xuloo dañuy juboo saa su ne dañuy 1947 maanaam junni ak juróom-ñeenti téeméer waaw ak ñeent fukk ak juróom-ñaar waaw bu ko defee 313 fois bi moom nga def ko ci ndox maanaam ndox 313 waaw 313 nga def ko ci ndoxu taw ñetti téeméer waaw ak fukk ak ñett nga def ko ci ndoxu taw baax na lool ci kuy gaaw a mer boobu tam da ngay def ñett da ngay def waaw da ngay def ñett def waaw boobu baax na lool ci ku gaaw a mer maanaam 313 yooyu bu dee 1111 fois yi nag moom nga tufli ko ci ndox baax na lool ci ku bëgg lu muy jàng rek di ko mokkal maanaam kiis la daal mooy 1111 yi 1100 waaw 1111 ak téeméer ak fukk ak benn waaw maanaam day bëgg li muy jaay safurla maanaam pour booy jaay dara bëgg mu jar 1111 yi ngay jëfandikoo sama mbokk jaaykat yi waaw dinañ ko xëy na kon bu beneen yoonee dinañ ko mën a yeggali ba waaw gën koo yaatal ndax xam naa ne tamit dinaa leen ko jox foto leen ko ngeen def ko ci page bi bu ko defee ku ko bëgg a xool rek mën cee kii képp koo xam ni tamit xëy na am soxna wala am boroom kër tëna la yaasin suratul yaasin mubin yi ci nekk heure boo koy jàng ba yegg ci benn mubin da ngay bank sa benn loxo def ko ba mubin yi mat nga dem ci suratul mulki tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir boobu tamit am na ay mubin boo yegg rek dindi benn banque bi dindi ko ba mat nga yeggale saar bi waaw moom gëm naa ne moom boo ko kiiwee moom di nga ci des ak tawfeexu suñu borom boobu de moom am na solo ndax xam naa ne gars yi moom dañ koy teewoo lool waaw loolu de lu am solo wax dëgg yàlla secret yi mu joxe nii ci basmala bi macha allah comme da ngaa ñëw ci këru
murit moom ndeysaan café xasida fi ne bu defee ñu ko fasal ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax macha allah kii de ñu ngi ko ci sant bu baax te daa mel ni sama xasida sax la ma siyaar nii muy yaa raxmaanu yaa raxiim. waaw mbokk taalibe yi daa mel nag ñu ngi toll fi nga xam ne ñu war a yeewee jotaay bi xam naa dañuy jox jëriñ Ibou Laye mu tàggoog ñi nga xam ne ñooy safoo télévision Touba Vision. ñu fonk waajur yi bu baax. ndax doom ñi ñu ngi rawantee ci waajur yi. wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana immaa yablughanna indaka al-kibara aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa nañ fonkaat bu baax suñu waajur yi. nit ki boo demee ba am ñaar téeméeri atit doom rek ngay mës a doon ci kanam sa waajur. kon nañ fonk buñ mës a bañal lenn suñuy waajur. waaw bu doon benn dërëm nga dese mu soxla ko jox ko. kon nañ gën a fonkaat waajur yi. tey naxtaan ak ñoom ci kéem lu ñu mën. barkeb Sëñ Tuubaa. jërëjëf jëwriñ Ibou Laye ci kàddu yi nga daanalee ak Alxuraan karim bu tedd bi nga yëkkati xam naa ni mbokk taalibe bi foofu la ñu wàccee jotaay bi. maa ngi daane foofu kàddu yi rek di nuyu ñi nga xam ñi doon seetaan télévision Touba Vision di ko safoo li moo newoon seen émission ëxlu jotaay xasida yi di nuyu suñu waajur yi nga xam ñi ngi Sénégal bu góor ak bu jigéen di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi seetaan fii rawatina ñi safoo télévision bi di nuyu baax ak ziar ki nga xam ni tamit liggéey bi yëpp moom la muy suñu Ablaye Seye nga xam ni moo ne ci ginnaaw liggéey bi ñun la ñuy gis waaye moom mooy def lépp lii moo newoon seen émission jotaay ëxlu xasida yi ak seen ndongo di Modou Kassé ngeen xam ni lépp li nga xam ni jub na fi rek nga xam ni suñu borom noonu la ko bëggee lépp lu ci dëng rek ngeen xam ni suñu ñàkk matadi la kon ñu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. njabootu xaside gii bëgg nañ ko leen dolli ci xaside yi lu mu gàtt gàtt. njabootu Cheikh Abdou Samad njabootu xaside yi xaside yi ci xaside yi rek ci xaside yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xaside yi rek seen ku mën a bëggee ci xaside yi rek xaside yi saxam bu tawax xaside yi bu xamee fi ñëpp di tuddee mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi mooy xaside yi waaye ñoom dañoo dama ne daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax dañu am taw fexe rek lañ ko may xaas la ñu am ñoom ñu te nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér loo xam ne taalibe ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek la yóbbaale xaas ngeen am waxuma taw feex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na waaye yéen xaas ngeen am dafa ne moom dama xool sëñ bi rek moo tax tudd ma leen moo tax dama foofu rek laa ko laaj fa may xool sëñ bi rek foofu rek laa leen kon moo tax jëloon waaye noonu rek la demee ñoom xaas la ñoom sant leen yàlla bu baax sant leen yàlla bu baax a baax a baax te it ngeen jëmee ko kanam looloo tax nga xam si xool lii waral da sëñ bi su waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll bu toll la waaw lii rek la lu leneen loolu nag dañ ne wax nag ci lam ni sax ñun ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëñ bi su ma ko waxoon guddi ba ànd ko jëli daal taxaw ne waaye